asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabbaan di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp mbokk yi te yàlla na ko yàlla boole. maa ngi ziare ñëpp di leen ñaanal jàmmi àdduna ak alaxira. mbokk mi laaj nee na dañuy wax ne ajjuma bu imaam dee xutba li ñuy tere ko wax ko def rek doo amati ajjuma. muy laaj ba xam loolu ki ne ci yoon wa di ñëw di dégg xutba bi ci la bokk ak ndax liñ lay xañ mooy yool bi wala ajjuma ji mooy yàqu. waaw liñ lay xañ mooy yool bi yoolu ajjuma lu am waaye julli ajjuma gi moom bu ko jullee dama ko war a jullee kenn du ko sant mu bàmmuwaat ko waaye yool ba lañ koy xañ. loolu nag mi ngi soxal ki ne ci biir jumaa ji ak werandaa yi bokk ci jumaa ji li wër jumaa ji te bokk ci foofu la ñu wax ne ku fa nekk ku yaa ngi teewe xutba bi da nga war a déglu doonte déggu da nga war a déglu boo waxee yaa ngi def lawawu. amaa ki ne ci yoon wi di ñëw te ak seegul donte mi ngi dégg xutba bi moom man nay déglu waaye nag ak waxam bokkut ak kii ne ci biir kon ki ñuy tere daal mu wax mooy ki nekk fi nga xam ne boo fa jullee ajjuma ji wér mooy biir jumaa ji ak weer ndaay xëy na ma si na ci yéegal bu weer ndaay feesee sàppe yi jokkaloo nga xam ne foofu ajjuma dana fa wër nga noppi na ngay dégg xutba bi waaye amaa ki ne ci yoon di ñëw te ak seegul moom donte mi ngi dégg xutba bi moom kooku taxut ñu wax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li ñuy tuddee xutbatul iidayni te sëriñ bi mag bi def ko te bu ayit ñëwee mu gis mu yaatloo ci dëkk bi muy laaj ba xam ndax sëriñ bee ko digle wala déet. waaw xutba bi di sëriñ bee ko def radiyallahu anhu jamono ya mu nekk gànnaar la ko defoon gisuma fenn nag fu ñu waxee ne nee na ko ñëpp jëfandikoo waaye moo ko defoon. fii nag li ñu gis mooy sunu kilifa yi fi nekkoon moom ñi xamoon ñoom moom lañ daan jàng bu ayit jotee buñ noppee nag yokk ca waxtaan yi ñuy waxtaan door yeewi nit ñi loolu laa ci xam wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na kuy jàpp bopp bi dañuy taamu mu set wala masa rek. waaw masa noonu la tudd bokkut ak raxas bopp dañ koy masa ak i nopp ci njàpp mooy da ngay tooyal say loxo raayal ko ndox mi boo ko xasee raay mu jàll dem dellusiwaat rek loolu la ñu sant waaye néewut dañ koy raxas ba mu set bu doon set raxas lay doon waaye jàpp kenn du ci raxas bopp dañ laa sant nga masaa ko ay nopp dañ laa sant nga masaa ko yeneen ciir yi nag lañ lay raxasloo wallahu taala alam. mbokk muy laaj tudde gi ñuy tuddee xar yeeg yu demee noonu tur yi nit mu laaj luy atteem ak wax ne ndax xooloon yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan tuddee yu mel noonu ñu di ko roy ndax gënu. waaw tuddee mala aw tur wuñ koy xàmmee de lu dagan la moom charan ci sariya loolu dagan na li ñu bañ rek mooy tudde ko lu ñu wormaal te yow nga jublu ci tudde gi xeeb ko doy dal loola kon deesu ko tudde nit te jublu ci xeeb nit ki ak doy dal nit ki bu fekkee xàmmikaay rek lañ ci jublu suba nag dagan na tudde ko turu nit wala turu leneen sax na ne moom yéen islam amoon na ay mbaam amoon na gëléem bu ci nekk daan leen wutul ay tur yooyu nag ci turi arab yi rek la baati arab yi ñu daan tudd rek wala léeg-léeg sax mu jël ci aw meloom tudde ko mais bu gaaw loolu wala yu mel noonu waaye li cosaan dal ci charia mooy tuddee sa mala loo koy xàmmee bu fekkee xàmmikaay nga ci jublu dagan na wallahu taala alam. mbokk mi laaj luy attee leb ci banque yi bu fekkee ne nit ki kër la bëgg a am ndax loolu ngànt la ngir mën a leb ci banque. waaw leb ci banque boo xam ne day jëfandikoo riba dafa xaraam lu mooy asu lu dagan nit ki def ko lu dul lor nga xam ne bu ko defut moom mën na caa jëlee lor nit ki nag kër gum dëkk moom njabootam loolu lor la lu mënta ñàkk la bu fekkee lu mel noonu la amul fenn fu mu dëkk amul kenn ku ko mën a dimbale ci dëkkuwaay su boobaa nag mu leb ngir am kër dañ koy dugal ci biir lor yi waaye ñoom ñi ko lebal te tekkere ba ñooy gàddu bàkkaar ba waaye moom ñàkk pexe moo ko tax a leb waaye bu fekkee du lu mel noonu nag ay aajo rek la nga xam ne xëy na da nga doon yaxantu bëgg sab yaxantu gën a dox wala yu mel noonu moom wala nga yor oto bëgg oto bu gën a baax loolu moom waree su cee leb banque ngir lu mel noonu amma yi nga xam ne nag doomu aadama mënu ko ñàkk ci dundam rawatina lu mel ni kër ci la bokk ak yu mel noonu moom nit ki bu amul menn pexe mu mën a jaar mu dul leb
te banque dong ko mën a lebal su boobaa nag sañ dana daganti moom mu def ko waaye nag ànd ak mu yëg ni neexu ko ñàkk pexe moo ko ci dugal su boobaa nag bàkkaar ba ca am ñoom ñëpp ko lebal tekki waaye na koy gàddu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na góor gu jël awraam teg ko ci awray soxnaam te dara génnu ci ndax sangu dana ci war wala teg waaw sangu li koy waral jaxasoo mooy awray góor gi tàbbi ci awray jigéen wala man ñuy génn ci moom fekkee tàbbi amut man ñuy génnut sangu warut wallahu taala alam mbokk mi laaj kuy wérdul maxuus ndax sañ naa wax ngir lu jàmp lu yitteel wala faaw daa war a nekk ba noppel doon wax waaw kuy wérdul maxuus tere wuñ ko baat yu yitteel te gàtt kon bu fekkee nit da ko nuyu ci misaal mën na ko fay waaleykum salaam wa rahmatullah àggale bu dee kuy laaj lu jàmp it mën na koo tontu na doon daal baat yu néew te yitteel loolu tere wuñ ko wallahu taala alam mbokk mi laaj ku doon sangu farata fàtte ab cër ñaata waxtu lay toog yoo xam ne bu ko raxasut cangaay la yàqu toog ñaata waxtu door ko fàttaliku amu ci solo lu mu yàgg-yàgg rek saa yu ko fàttalikoo daal moom ci saasa na dem raxasi ko bu fekkee nag dafa génn ci wanaw yi rek daal koy fàttaliku bu delloo day raxas cër ba àggalewaat cangaay la ya toppoon ci cër ba da koy toppaat ba cangaay la mat bu fekkee nag génn na ci wanaw lu yàgg ba sol ay yéreem dem néegam wala mu génn door a fàttaliku ne am na cër bu manqué moom buy dellu cër boobu rek lay raxas yéene ca mottali cangaay la waaye du àggalewaat cangaay la foofu kon fi cangaay la yàqoo nag mooy mu fàttaliku ne am na cër bu mu raxasut ba noppi nag toogub diir door dem di ko raxasi saa yu ko fàttalikoo rek kesaasa mu da dellu ci wanaw moom su booba cangaay la yàquwut benn moom mu raxas cër ba àggalewaat ko bu fekkee ne yàggut bi mu ko fàttalikoo bi mu génnee bu fekkee yàgg na mu raxas cër ba doom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ilimaan ju doon jiite mbooloo nee na ci rakkam ñetteelam ngant dab ko lu war a tax mu dagg julli ga waaye nag ci rakkam bu njëkk amoon na jamooj bu mu ci def buy war tax mu war a sujjóot xabla salaam waaye nag bi muy wuutal nee na mu wuutal koo xam ne fekkewul rakkam bu njëkk ba ci rakkam ñaari la ñëwee xamul sax ne imam jamooj na nee na bu ko wuutalee kooku nan la war a def maamu wi ci si duñu war a def jàpp mu ne mbir yi noonu mën naa demee noonu jàpp ma loolu li nga xam daal mooy nit bu jamoojee bu amee ngant ba wuutal mën naa wuutal ku fekk julli gépp mën naa wuutal ku ñu raw comme noonu bu wuutalee ku ñu raw ab rakka moom bu dikkee day àggale jullik ilimaanam fa mu waroon a taxaw toog mu toog foofu bu àggalee nag foofa ba sëlmal dese ko mu jóg di la ko ilimaan raye woon mu di ko mottali bu ko defee ñi àndoon ak ilimaan te matal ñoom dañuy toog xaar ko bu jóg àggale rakkaam bu àggalee rakkaam bi ko defee sëlmal ñoom ñu ànd ak moom sëlmal bu amee keneen ku ñu rawoon ne moom it kooko day xaar ba ilimaan ji wuutu woon ilimaan ju njëkk ja àggale moom itam bu sëlmalee moom kooko dooru jóg àggale loolu lañ xam waaye jàpp naa ne koo xam ne dafa ñëw fekkiwul rakkaa bu njëkk ba xamul ne njuumte am na nu ko ilimaan di wuutale daal xon maa jaxal ci julli mbooloo ci ne mbooloo la jiite kon ñette kanam buy wuutal ca lay wuutal ñooñu nag jàpp naa ne fekk nañ njël mu julli ga kon xam nañ ko léegi kene ca ginnaaw nga xam ne daa yéexee ñëw ba ñu rawee ko moom kooku nuñ koy wuutale loolu am na xaw na maa jaxal jàpp mu ne mën naa nekk noonu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam dafa am ñaari borom kër sëy na ñaari yoon daal ku ci nekk borom ko mu daa faatu mu ne nag day toog kon dootu sëyti ñu ne ko nag boo ko defee sa jaamu yàlla du ko nangu muy laaj ba xam noonu la wala déet demewul noonu sëy nekkewul noonu farata dana nekk farata ci nit koo xam ne bu ko deful mooy yàlla te mën na koo def te bu ko deful mooy yàlla waaye ku mu neex wala sax mu gis ne ñàkk sëy moo gën ci lay gën mën a sàmm li mu bëgg a sàmm su boobaa sañ na ko dana nekk lu ñu sopp dana nekk lu ñu sib dana nekk lu aram sax ci nit bu demee ne bu gisee ne àq yi ci war mënu ko joxe kon wax ne ku sëyut deesul nangu ay jëfam loolu moom demewul noonu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na xale yu ndaw yi ñuy takkal ay lami weñ ak i béjjën luy atteem takk béjjën moom daganut takk gone ak mag ñoo ci yem lamit nag bu fekkee dañ caa jublu gàllaaj daganut
bu fekkee taaral la nag bu dee lu mel ne or ak xaalis dañ ko sib ci gone rawatina bu dee gone bu góor dañ koy sib xëy na gone yu jigéen te njublu ci taaral te loolu sax sànq alal la moo tax ci mësab bi dañuy sib takkal gone ay or ak yu demee noonu bu dee loo xam ne gàllaa lañ ci jublu nag yooyu de su def gàllaaj tamima la laaj alxuraan lay doon wala ñaan gu ñu xam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku doon jiite njabootam julli gee bi mu jullee ba sëlmal nag la fàttaliku ne julli wutoon timis ndax julli ga day yàqu wala déet ginnaaw fàtte la julli ga yàquwut ndax toftal timis ak gee waajib la charte la waaye ci kaw nit ki fàttaliku ko te man ko ginnaaw moom da ko fàtte nag ba sëlmal gee ja baax na waaye sopp nañ nag bu jullee timis ba noppi mu baamuwaat gee ji waxtu wa jeexut fekk fajar jotu dal kon su fi fàttalikoo loolu ba julli timis bu noppee sopp nañ mu baamuwaat gee ji moom rek moo koy def nag waaye ñoom jiite woon ñoom julli woon nañ timis kii nag toftale gi amut maanaam dañuy bëgg gee ji mujj timis moo tax ginnaaw moom daa njëkk julli gee fàttee tax julli gi baax na waaye sopp nañ bu jullee timis ba noppi nag mu baamuwaat gee ji ñi ci des moom nga xam ne julli woon nañ timis njëkk ñu julli gee ñoom soppuñ ci ñoom ñu di baamuwaat wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne yonent yàlla Yusuf alayhi salaam dafa mujj denc soxnas buur ba ko doon sàkku ba am ci doom muy laaj ba xam loolu wér na wala déet loolu day alxuraan andiwu ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam andiwu ko donte nag téere yi net li siira ak taarix tudd nañ ko wax ne dencoon na ko ba am ci ay doom loolu nag ñu ngi ko jëlee ci xabaar yi ñuy tuddee israiliyaat nga xam ne ahlu kitaab ñoo ko daan nettali loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo waxoon ne bu leen leen dëggal bu leen leen weddi daal mën nañ koo déglu ñu di ko nettali waaye bul dëggal bul weddi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na baatub muslix lu muy tekki liñ ci xam ne mooy kuy defare nit dana nekk saalix dana nekk muslix saalix mooy nekk ku baax tënku ci diine muslix nag mooy koo xam ne baax na ba noppi nag ma ngay dox ci di baaxal ñeneen wallahu taala alam mbokk mi laaj rafetal yi ñuy rafetal jàkk yi luy atteem ci lislaam ci mazhab Maalik dañuy sib rafetal xibla ndax day mën a soxal nit ki ba teewlu gi koor du ko def ci mazhab imam Maalik rafetal xibla dañ ko sib wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dañuy tere bu ilimaan di xutba kuy wax mais daa gis nag bu ilimaan àggee fu ñuy ñaane moom nit ñi dañuy wax amin ci kaw muy laaj atteb loolu waaw bu ilimaan di ñaan wax amin bëgg nañ ko waaye nag dañoo bëgg ñu di ko yelu it dañoo bëgg ñu di ko yelu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na da doon julli ci jàkk gis kuy sàcc daal mu xam ne moomu daal li nee na mu dagg ak julleem ngir kar ko ba téye daal la muy laaj loolu mu def ndax dagan na wala daganul waaw dagg ak julli ngir sàmm alal ju am xiima de lislaam da koy santaane ngir xettali alal ak bakkan ilimaan sax dañ koy sant loolu bu doon jiite moom gis alal ju nar a sànku wala bakkan bu nar a sànku te moom rek moo ko man moo ko gis dañ koy sant mu dagg julleem wuutal keneen dem xettali bakkan boobu la alal jooju bu fekkee ne daal yu am xiima la kon dagg ak julleem ngir xettali alal jooju loola aw yiw la du am bàkkaar ci dagg jum dagg julli gi ndax yiw wi tax boo defee nag mu julliwaat war ko ba amee jeneen jumaa jum jullee bu ko mu julli tisbaar wallahu taala